maanaam feeg yéegoo rek ngir ba des na xam nga yoon lu mu gàtt gàtt lu mu sori sori ak lu mu yaatu yaatu ak lu mu leer leer boo doxul yoon wi maam du la amal njariñ Sëriñ Tuubaa dafa xàll yoon wi ngir mu ci yegg ci yàlla bu daal waxan tariixa yi yoon bu ci nekk ñam naa ko jaar naa xaadir yu xam naa la mu sax ba Seydina Jiil Abdu Xaadir Jiilaani radiyallaahu anhu gërëm na ma jaar naa Tijaani yu xam naa la mu sax ba Seex Ahmadu Tijaan Sariif gërëm na ma jaar naa yoonu Abu Hasan Saasili yi xam naa la mu sax ba kooku gërëm na ma mu ni tariixa yépp rek waasilu ilallaahi da yeggal ci yàlla waaye jëmi murit ma du jox yoon yi bàyyi ko xel loolu tax Sëriñ Tuubaa ki woote ndax dégg nañ ko xaside mooy tekki xas bu ko ci laahi jëm yàlla ji nga déer kooku mooy mukk rek xasabtu fil qawli wajha llaahi wa huwa taala qawli wa xuwati muy wax jii de jëmi suñu borom rek laa ci déer moo ko mooy mukk yàlla mooy sama kattan mooy samay pexe mu daa wax ne tariquhum xas bu ko ci laahi joo nax ba wan maal usul la si tan fora wa naati li ci yàlla yëpp ba ma càmbaare seenu yoon nee na jëmi yàlla rek laa ci déer ñoom ñëpp yegg nañ ci yàlla fali kulli wirdin yariduhul murida li hadratillahi walan yahida sawan intama ila jidaani aw intama li hawati tijaani bépp wird mooy sartu tarixa bu murid bi jël ngir yàlla mu namm ci yàlla mën na ko yegal ci yàlla moo xam tarixa yi nga tudd bu mu ci doon nag waaye am na solo ndax lu duñ gone wàllu tasawuf nit yàlla yu bari yéen nañ seen mbir Sëriñ Tuubaa xam ne xasida yi yonent bi sallallahu ci doon tagg dafa wax ni maanaam man de bi may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam damaa sama xol dafa sell li may sol sell ma topp sell di tagg ku sell Cheikh Moussa Ka daal di waxaat ni Sëriñ Tuubaa nee na sama géej gii may woy ñu diglu gëwal boobu xalam jum ko yaase yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maqaama jàkkaarloo yi ko tagg dafa xam am koo xam ne ci jamono dafa am bu yaa bu mu ko wan mooy gént rek kooka ki mu ko wax moo ma ko jot ni nee na benn bis Sëriñ Tuubaa toog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog nee na muy am benn xasida bu muy jàng xasida Sëriñ Tuubaa nee na waaye daf mel ni ku lu bëbb nii rek nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni Sëriñ Tuubaa kii li muy wax mooy lan mu ko mbàkk de genn xasida sama xasida yi sa xasida yi ma la tagge moom lay wax mun muy bëbb nii rek maanaam moom amul maqaamam wax ak yonent bi ndax xolam dafa tilim moo tax ñu bàyyi ko xel Hassan ibnu Saabit moo jëkk a tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ko wax Hassan takallam wa ruuhul qudus bu ayyidu ko Hassan waxal maam Seydina ci bi moo lay gàggante képp kuy tagg yonent Sëriñ Tuubaa bi muy tagg xam nga xas fu mu ko jële man xam naa ko la waxul ma ko wax katabtu naaxilan anil lawhi wa min xalamihi wa xurufi lam amin maa ngi bind waaye loolu bind sax alluway law xos alluwa ma xos laa ko toxale ak li ma gëm kan ma gëm jóge kon soo bind lépp leer na sa katabtu atas arsul baaxi wan sabat malaa'ikati baaxi saa bu ma bindee bu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maqaam yu yegg maqaam xaadim ya nee na ma am ars de jaay malaaka yi sàbbal naan laa ilaha illallahu subhanallahi wa laa ilaha illahu walhamdulillahi wallahu akbar maa ngi noonu sàbbal maam Sëriñ Tuubaa ñun dañ ko xaw a tuutal kon dañ ko tuutal de fam yegg dëgg-dëgg mos na si yonent sallallahu alayhi wa sallam bëgg di secrétaire am yonent sallallahu alayhi wa sallam suñu borom la ko ne laa taktub wala taxatoo bi yamiinika isan taban mubtala yow doo bind boo bindee gars yi ni yaa ko bind yaa ko sos ndax bind kat ne saw tur boo ko jàng waaye dinaa la indil maanaam secrétaire ku la bindal loolu tax Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee këyit yi dañuy jox secrétaire yi bureaucrate bi signé rek tampare mu jàng kooku mooy Sëriñ Tuubaa dana ko di ko topp jël